diggante Louga ak Ndar rawatina diggante Louga ak Sakal ñu ne benn horaire njik faal bi Njaga Njaay la doon dem Ndar mel ni daje camion boo xam ne doon moytu mbaam bu doon jéggi ñu ni ci seede yi ñu jëlee ci ñi fekkee yëf yi ba moom camion bi mu jógee ci yoonam doon teggi mbaam bi ci la dajeek horaire bi am na ñu naan 15 morts am na ñu naan 19 morts waaye loolu yëpp kilifa yi nga xam ne ñoom lañ dénk wàllu woowu ñoo koy confirmer am bilan bi daal ci témoins yi ñi fekkee yëf yi nee nañ diggante fukki nit ak juróom jàpp fukki nit ak juróom ñeent ñoo ca loru ñàkk seen bakkan far sax sunu xarit Daouda Diouf moom doon jógee Ndar fekkee yëf yi Daouda ñu ngi lay nuyu. waaw Babacar maa leen di fay. ma bàyyi la ak El Hadj Assane ci faram fàcce gi. xaj Daouda ñu ngi lay ziar bu baax. waaw El Hadj Assane ça va yaa ngi si jàmm. ça va alhamdulilah ñu ànd ak yow rek xanaa ci tiis weren wi ñeel tali bi. waaw li moo amaat fii nii ci ngeen moon bay dem Ndar. jóge Louga ba yor horaire bu dajee ak camion. ci la ñu mbëkkante El Hadj Assane jamono yi ma wax ak yow nii fukki nit ak juróom-ñeent ñàkk nañ ci seen bakkan. ci accident bi ak ay blessé. jamono yi oto yi demuñu. dikkuñu li ñu xibaar yi mujjee taataan li ñuy wax mooy mbaam daal la doon éviter. boo mu def collision. mu mel ni collision bi amoon fële fi mu nekk nii moom ay sër la ñu jël. Ayasan muur ko nit ñi mooy lu tiis lu yaram daw. la ñu nemee fi nga xamante ne mooy Ndiane. gouverneur de la région ñëw na sapeurs-pompiers ñëw nañ gendarmerie tamit ñëw nañu. ak autorité administrative yi nekk yëpp tamit ñoom ñëw nañu. teew ci bërëb bi nga xamante ne moom la accident bi amee. fi mu nekk ni ay sër daal la ñu jël muur ko doomu aadama yi kenn demul kenn dikkul waa dëkk bi yëpp tamit mobilisé wu nañ pour ñëw wante gendarmerie rek di ngeen di tere. ñu jege ñi nga xamante ne daal ñoom ñooy ñàkk seen bakkan. loolu daal la ñu fi jàpp. Daouda blessé yi ñi amee gaañu ñu ngi leen di toppatoo wala rawale nañ leen. waaw parce que nañ ñaari ambulance yi ñuy taxaw. pour ñett ambulance sax parce que am nañu ambulance Croix-Rouge ñoo na fi. sapeurs-pompiers yi nañ tamit ñaari ambulance sapeurs-pompiers yi nañ ñetti ambulance ak ñaari camion yoo xamante ne daal ci lañ mën a. ak camion bi tamit moom kanam gi dafay yàqu. complètement loolu daal la ñu fi nemmeeku. fi mu nekk nii nag moom. sapeurs-pompiers yi ñuy jël blessé yi di leen dugal ndax su nekk wax dëgg yàlla bu dee matuwaay rek sapeurs-pompiers jël nañ ko maanaam bu ma fi compté ñetti ambulance sapeurs-pompiers ñu ngi fi seen ñaari camion ñu ngi fi ak tamit benn ambulance xamante ne Croix-Rouge ñoom ñoo ko wax naa mooy médecin waaw région médicale bi la région médicale bi ñoom ñoo ñëw teew xam nga fii tamit li ci gën a nemmeeku mooy yoon yi dafa xat yoon yi dafa xat te bon yenn daw yi c'est pas évident nit ñi tamit ñu sax am nañu yoon naan vitesse yi waaye xam nga obstacle yi Daouda suñu yoon yeeg àll bi dafay am ay garab yoo xam ne day taxaloog tali bi am ay mala yuy traversé et cetera y a beaucoup d'obstacles yu war a tax nit ñi xëy na di wàññi vitesse yi daal moytu ba yàlla ñëw daal. loolu la waaw loolu la effectivement loolu mu góor wax ne moom ab maam la doon moytu. xam nga bon ak tamit mesure yi ñu jël xam nga ñëppay demandoo. peut-être ñëppay tëppandoo pour dem. fi nga xamante ne moom mooy finance comme dañu ne léegi oto du au-delà de 5 heures du matin surtout bus yi. donc à partir de 7 heures ñëppay yëpp parce que ñun ñuy ñëw rek jógee Ndar li ñu dem Dakar. gis nañu ay bus yu bëri yoo xamante ne ñu ngi yëpp di dem Dakar ñi di dem ay Louga ñi di dem ay Matam ak nu mel. loolu tamit bokk na ci maanaam vitesse yi dawul bu bëri. tamit comme dëkk yi ni ñu ko waxee. yoon yi dafa xat te mala yi dañu leen di tekki muy fas yi. muy mbaam yi muy nag yi muy xar yi te àll yi amul ay agglomération yoo xamante ne gars yi dañu wàññi ni ñuy dawee. wala am tamit ñu doxalee seen oto. tamit nag xaj na si. très bien moom lépp xaj na si. Daouda ñu rappelé bërëb bi donc fi mu amee exactement 19 morts nga wax ci ban bërëb actuellement la amee accident bi. mbéri dama bëggoon jot ba nee na ma moom du mën a wax. ok léegi moom laa bëgg a xool kenn koo xam ne dina ma mën a defal témoignage bi fi mu nekk nii moom lay tan moom boobu seen ñi moom te yaram day daw. te yaram day daw ay nit muur leen ñoom ñëpp ñu tëdd sax foofu yi sa laa bëggoon jël léegi xanaa mal del laaj ñi ñu wax exactement dëkk bi naka la tudd ak tamit ñoom lan lañ xam na ci ma jëm ak parce que gendarme dañu bay sax ñu jege amuñu wax naa leen sax dañ ma daal ñoom bëgguñu kenn jege wante il faut ma diggante Ndar ak fan la góor gi dëkk bi fi nan la tudd waaw mbaan Diop ak Njéeneen diggante bi la mbaan ak Njéeneen du mooy ci horaire ngi Fall yow fii la fekk
non. ndax la fekk. lii après dañ maa yow fi mu dëkk bi nga dëkk. waaw man maa nekk. ñun waa RFM lañ dañ la bëggoon defal ñu benn témoignage rek ci accident bi tur bi naka la. Ibra Top, maire de la commune de Nguyen Sarr. Accident bi mi ngi am presque à 6h moins 5 entre Ndiéy ak Mband. li ko provoqué nag benn mbaam le horaire ngi saal bi doon moytu. bi mu koy moytu nag tase camion bi ñëw loolu tax choc bi presque face à face la vraiment li ñuy jëkk a déploré mooy kani mbaam yi nga xam si ak fas yi nga xam si ñi ngi bërëg vraiment gouvernement bi nañ ci dimbali ba buñ ci jàpp ñu yóbbu ko fourrière su ko defee daañu téye mbaam yi téye fas yi nga xam ne ñu ngi nekk di bërëg accident bi nag metti na lool parce que bi ma fi toogee léegi musuma gis accident bu mettee nii benn accident 19 morts presque même famille loolu wax dëgg yàlla lu métti la ñoo ngi koy déplorer baax a baax di ñaan ñi nga xam ne ñoo ci ñàkk seen bakkan yàlla xare leen àjjana. même famille mooy lan. même famille bi parce que benn xew dafa amoon benn dëkk bu ñuy wax Càmbeen ñu ci bëre doon ci profité ñibbi ndaxte comme dañuy grève suba ñu profité ñi dañuy ñibbi loolu moo tax accident bi méttee nii doon ci benn famille te ñi ci ëpp ñëpp ñi ngi dëkk Ndëngur dans l'arrondissement de Sakal commune de Sakal. en tant que maire gis nga ne prise en charge médicale bi jaar na yoon. waaw jaar na yoon parce que bi mu amee man fekk na ma sax ma yore sama course waaye bi ma ko déggee laa taal sama oto ñëw bi ma ñëwee déjà j'ai trouvé que fekk na fi lu mat 5 ambulances ñu ngi fi évacuer déjà ñi nga xam ne ñooy blessé génne ñi nga xam si mooy les cadavres ñi ngi tëdd nii wax dëgg yàlla taxawaayu médical bi moom macha allah ñëpp docteur gouverneur préfet sous-préfet ñoom ñëpp autorité yëpp taxaw nañ fi. Vous êtes le maire de cette localité, pouvez vous présenter? Je suis le maire de la commune de Nguyen Sarr. Comment s'est passé l'accident? Bon, l'accident, je n'étais pas témoin de l'accident, c'est après qu'on m'a avisé. L'accident, je n'ai pas été témoin, mais quand même, on m'a raconté que le chauffeur du militaire dévié un âne sur la route. Après, il m'a face à face avec un camion. Et le véhicule en provenance d'où? Le véhicule était en provenance de Ngifal, dans l'arrondissement de Sakal, commune de Sakal. Et c'est une même famille ou bien? Bon, en tout cas, il y a une partie d'une famille. D'ailleurs, j'ai interrogé le vieux. Il m'a